waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. yàlla def ko ci ay ndaw ñooñu di dox gox ak gox moom Cheikh Moussa mësa tàyyi mbaamu bakoog ñam ko def ci ñoom déedéet ndax daan na bay tool ba mu ñor mu wëlbatiku jaay ko jël xaalis bi woo taalibe ne leen ñëw leen ma jox leen paas ngeen tàllal li ma leen jox bu seen paas jeexee ngeen dox. Cheikh Moussa ak léegi yàggut matut téeméeri at góor yàlla wala nitu yàlla daan na waxam am téeméeri at wala juróom-ñaar fukki at wax jooju ñu ci doog a teg bët waaye Cheikh Moussa matagul téeméeri at matagul juróom fukki at taw lépp lu mu waxoon jaam ñi ñu ngi ciy teg bët. nañ leen dox ci yërmande ndax yërmande moo jur ngërmande béréb yu mel nii buñ ci ñëwatee nañu dal xir rek la mooy def loo ñu ñi sax yenn yi du dara de ndax ku ñëw ci yàlla billaahi wallaahi wal kitaabi jàmbaar nga ku baax nga ku bëgg yàlla nga billaahi wallaahi wal kitaabi ndax tar na yombut boo ci duggee rek daj nattu yi boo ci dugg di daj nattu yi dañ la bax dañ la ŋaññi dañ la xeeb dañ la suufeel dañ la doyadal jaam ñi jàpp kon bëgg yàlla doo nga fi ne waaye nit bu bëggee la muy bëgg na cay dem ak xam-xam ndax yàqu la ci daa gaaw xef ak xippi lay doon nga yàqu la ba faw tali Cheikh Rafal doon wax rek ku yàqoo ko Serigne Touba boo ñëwee kër Cheikh Rafal mën nga faa defaroo waaye ku yàqoo kër Cheikh Rafal foo mën a dem doo defaru fii kër Cheikh Rafal la mani daaru gii kër Cheikh Rafal la laa wax nañ leen dal bëgg la nag ak xër waaye nañ leen dem ak xam-xam te bañ a demee xel mbaa xaal soriwut xam-xam rek ay dox li toog ni yëpp ay sët lañu ana ku ñu yaakaar ki ñu yaakaar lañu yaakaar ma ne ana ki ñu yaakaar ki ñu yaakaar moom la ñu yaakaar Cheikh Diouf mii ñi yàlla dogal ñu topp ci ginnaawam dégluwuñu lu dul kàddoom waaye moom dégluwul kàddu ku yàlla bind ku dul kàddu jëmm ji ñi ànd ak ñoom mbay ñii dégluwuñu kàddu ku dul ñoom waaye ñoom dégluwuñu kàddu ku yàlla bind ku dul jëmm ji kon jumla bi benn la bu àjjuma jotee ñëpp wari juma bàyyi jàkka yi lu tax xanaa julli du julli xanaa jàkka du pour julli xanaa juma du pour julli xanaa jàkka amul imam xanaa juma amul imam lu waral ñuy tëj jàkka yi wuti juma yi nañ ci dox ñu dal telli jeeg rajax ji doo dem ba àjji asamaan si nañ dal képp koo gis muy telli di rajaxi xam-xamam daa des xaal la yor xaal demul xam-xamay dox xaal yàlla bii xam-xama koy doxal du xaal dernière position lay ñëw yéen ñëpp benn ngeen yéen a bokk benn groupe 5 ngeen benn yéen a ko bokk bu dee O la moom la bu dee A la moom la bu dee O plus la moom la bu dee Z la moom la amut laax
bu doon laadum dañ naan puissant la Cheikh Aline mi ku ko xool ku ko defar ñu ne Cheikh Mouhamad Lamine nga xool Cheikh Mouhamad Lamine xool Cheikh Aline arfan bil arfin ci doxin ci waxin ci jàppin ci toogin ci xam-xam al waladu sirrul abi doom day niru waajuram mu ñëw dal ñu ànd ak moom ñëw di telli fekk ñu ko fi xër la nag ak bëgg man nag maay baay faalu kër gi maay wax lu ma neex baay faal yëpp maay seen baay faal ñiy jóge fële Tamba ak na mu soree na mu tàngee na mu kiiwee ndaysaan amuñu xale yi amuñu ndaw ñi ànd ak ñun ñëpp kenn amu ci dara takkale seeni mbir ñëw xër la bëgg la te wallaahi yàlla da koy fay waaye li yàlla nar fay nga këpp yalwaan gi ndax di nga fa yeeku buñ ko defati dañeen dal bu ko defee loolu entre parenthèse la woon buñ doon dugal màgge fi nat doy du fi natoo mukk te loolu lañ gëm kon dara du fi yàqu yàlla na yàlla defal ñu yoolu bés bii nag dañoo baaxoo bu jotee lépp jàngale la ñu sant gërëm ndax ki la defal heure boo gestoo wëlbatikul am ngor na yaa ma defal te jëm yàlla tax loolu rek moo am solo. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.